Na buza is back to the mission of 100% people ñu am bekti ak contentement comme ni koy waxe say sunné di len dalal la sen bir city di VIP people ak VIP info.net ñu fassiyene ñew jéglé len tout ce qui information people et fait divers et gëna fass ci bir internet ñu tambalé ko nak actualité people du net ti sak nakar lañ koy dal di tambalé lu dal ci li nga xamné nak mom modi ax lu média wala tamit presse bi yépp la dal di dal ko kan la nak amuy kenn ci ñun mom la wajuram dal di genn aduna dimba negeniya dernière minute la presse en ligne en day kan nak lay wajuram bu jigen bobé genn aduna du kenn ku dul ya xoba sané yang ko basane nak mom site bu mag bobé di sans limite sn wala sans limite tv mom nak mom la daldi wajuram genn aduna negeni dem ba ñukoy daldi ñaanal la yel nako yalla xare aljana te jeexeñu buñ jugé ci lolu ba te ci actuality people tu net ñu né musique voici le texte salé que prépare massane contre le régime massane nak jamono ji nga xamé né mom moy artiste musicien sénégalaise bobé nga xamné gëjoon nañ ko dégg kenn xamul la fan la nekkon wala fan la laqatu won dafa bayyi art bi am deet mom modi kat ci benen façon waye cette fois ci dafa ñew rek daldi waxtaan ak ñi nga xamné ño di les patriotes waxtaan leen ak ñom ak jël message bu am doole waye message bu sap daldi ko jéglé li nga xamné mom modi régime bi nga xamné ci lañu nekk légui buñ jugé ci lolu ba té ci actualité people du net vaccin yi nak gannaaw buñu commencé li nga xamné modi campagne bi biñu jugé nak gis suñu njitu rew dal di vacciner wo ak ay ñoñam ñu gis tamit ki nga xamné mo modi khalife général Medina Baye momit dal di jël vaccin wam kenen tamit ci suñu kilifam rew momit dal dina jël li nga xamné modi vaccin koku kan la mu nek cardinal Théodore Adrien Sarr momit dal dina jël li nga xamné modi vaccin yi wante yamu ci di convaincre li nga xamné mom modi communauté chrétien bi ne ñepp nañu dal di dem jël li nga xamné mom modi vaccin pour ar sen bop buñ jugé ci lolu ba tay ci vaccin yi rek campagne bi lañuy dal di wéndi nak fofé ci ties benen autorité momit dal dina vacciner wu ñu dal di def li nga xamné mom modi image yi ci biir internet bi koko kan la kenn rek la di Abdoul Mbaw nak momit bokku na ci ñi nga xamné dal dinañu vacciner wu ci ñi ñëk vacciner wu ci ñi nga xamne nak ñom ñoo di autorité ties yoyé buñ jugé ci lolu ñu dem ci actualité fait divers yi gëna fass ci biir internet bi li nak doyna war ba fa doy war yam nax li nga xamne mom mo di ben femme mo dal di xamlé li ñu mel abandonné par ses parents triste confidence de Aïda néna dañu ko doon teudé bi mi am li nga xamne mom mo di xalé am 6 ans mom nak ci la dal di nek 6 mois en coma fofé ci hôpital nax lan teudé bi nga xamé né rek ñu ko don tedde mu nek ay révélation yu metti yo xamne nak mom la daldi dundu daldi ko xamle ci biir réseaux sociaux ñu né bloqué par les émeutiers hier le député Sadaga s'en prend à Ousmane Sonko Sadaga nak momit jamono ji heure bu xeye rek amna bombe bi nga xamne mom lay daldi sandi ko ke di njital pastef way bi yon nak da koy daldi rek melni koy kokkeli lu ko waral nak mom neena depuis nak biñuy wacce li nga xamne modi immunité parlement wu ko ke di Ousmane Sonko nek ken gisako ken xamul fan la nek ken xamul fan la dem mo jaaxal ñepp jaaxal askane way ki di député bi di Sadaga mom nak dal dina ci profito rek diko dal di sande ay trak mu nako lamine bu reey bek wax ju bari ji yep andekate bu ñu wacce li nga xamne modi immunité parlementaire Ousmane Sonko mom nak day dal di disparaître dal di daw comme nak ñeme won na no dal di tok rek jamarlo nguur gi mu nek lo xamne jamono ji mu ngi dal di def buzz du net
buñ joggé ci lolu ba té dañuy dal di taxaw ngi ci ciowal gogé nak tamit ciow lolu mo taxawon ñi nga xamné mom modi Karim Khourum Khak ak ki nga xamné modi Damboch dal di wajjo lolu li nga xamné nak modi marche bo xamné préfet bi sax autorisé wuko won fofé ci place de l'indépendance ñom metti ak séni ñoñ ñu dal di forcer rek def marche bobé nak ci lañ japp ak ki nga xamné modi Karim ak Damboch jamono ji nak ñu ngi len bayyi fofé nak ci li nga xamné mom modi police centrale bu Dakar pour le moment. Avec ces actualités faits divers, incendie de Petersen, le préfet de Dakar indexe les conditions d'exercice et le comportement des commerçants. À moment nak lak yi ci marché nak chaque jour rek des gëndi djigi d'ailleurs chaque jour nga dégg lak yu metti yi ci am ci marché bi solution bi lan la mo jaaxal ñepp jaaxal askan wi ma len koy laaj rek yeen et mbokk internet vipppal.net mais préfet de Dakar mom dafa daldi indexé ñi nga xamné du commerçant et qui marche bas, nous installer barul, nous taxawé barul, way lu jek ndiak ñom ñoñé ñoy ndiak. En tout cas, doyna war bu fa doy war ya. Voilà, c'était votre émission 100% people. Ñu am bekté contentement say suné di jakarlo ki yeen di len jox tout ce qui est information people ak fait divers yi gëna fess ci bir internet bek anam yu mucc ayep di len wax né content nañu yeen tamit yakar nañ né content ngeen di len souhaiter bon week-end. D'ici là, restez scotché dans vos sites internet VIP People et VIPinfo.net. Merci beaucoup. À la prochaine. Bye.